dal leen ak jàmm li xale yi di wax naka gone yi ñoo moomee vent tey ji naka waa gouvernement ñoo moomee vent yéene kaay boo ubbi rek ñoo nga sa fës dàng naka ni ki démb lañ doon janoog taskatu xibaar yi Amadou Ba ak gaayam naka daanaka indi nañ ay leeral naka ci li xewoon ci dëkk bi Walf Fadjri quotidien ne révélation jëm ci ministre de la justice naka Ismaïla Madior Fall nee na Sonko naka mën nañ koo attewaat naka yéene kaay bi ne Sidi Kaba nee naka ñoo ngay wax naka ab éventuel plainte dem ci cour pénal international Sidi Kaba ci biir yéene kaay bi ne daanaka mu nga mel ni kuy saboté naka waa ku jegi ne du qualité bi du capacité amul leen loo xamante ni mën nañ koo def foofee ca cour pénal international Bougane Gueye Dany jamono jooje moom démonté na maanaam wekki na ba mu set wet argument yi nga xamante ni moom la gouvernement bu Sénégal dal dee teg di leeral rek ci li nga xamante ni moo jotoon a xew ci réew mi naka Vox Populi naka dikkaati président Pastef bi nga xamante ni détenu na ci këram naka dans l'attente de l'arrestation moo ngi xaaral ne ab arrestation boo xamante ni boo moytu mun na am ministre de la justice moo nga expliqué ana li tax naka mbir moomee yéex nag ak voix yi nga xamante ni si moom la maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko mun a am rek ci mbir moomee Amadou Ba nag mu ngay menacé dankaafu naka waaye itam di xamle naka ñi nga xamante ni ñoo fi ñëw defee caxat-caxatee ka violence naka bu yeboo ñu xam ne ñoom ñëpp nag daanu leen teg loxo waaye itam daanu répondre ci actes yi nga xamante ni moom la ñu dal dee def lu mu ci doon li ne yor yéene kaay nee na à la fleur de l'âge nag fa ñu doonee xale nag war a doon ëllëg nag ak yaakaaru seen waajur foofee nag la ñuy ñàkkee seen bakkan ci ay manifestation yéene kaay bi ne liste ba gudd na lu tolloo 46 gone yoo xamante ni faat nañ leen Sénégal ci diggante mars 2021 ak juin 2023 loolee yéeme na lii yéeme kay yéene kaay bi di yor mu ñu ko yeggee Ngagne Demba Touré naka bokk naka ci Pastef la mu xam le naka suñu naataango moo di élection moom du am ci mim réew bu fekkente ni Ousmane Sonko bokku ca ki bokk kay di Libération nee na naka gannaaw ba ñu leen inculpé naka ay plusieurs retours de parquet naka 14 femmes naka fukki soxna ak ñeent yi nga xamante ni ñoo nekkoon ca Bois Sacré ñoom naka article 80 la ñu ngàcc seen ndodd gannaaw ba ñu leen arrêté ni ki ñeenti fan ci weeru juin ñoom ñak ñu placé woon ci contrôle judiciaire fi mu noonu lañ leen di toppee bokk na ci acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique naka ñoom ñëpp naka la ñu wax enquêteurs yi yéene kaay bi xëy nañ koo fësal laataa nag ñuy lànk ba tëdd suuf ne wàllum bracelet électronique maanaam lam wooyu ñu takkal gars yi moom duñ ko takk tey duñ ko takk ëllëg yéene kaay bi Libération xëy na cee dikkeek ñun naka bés bi le jour la mu dikkeek ñun moo di équipe de combat naka Amadou Ba ak gaayam naka ni ki démb lañ doon def communication naka daanaka dañu wax bari na lool premier ministre bi ne nag danañ jël naka boole mesure ak stratégie yoo xamante ni si ngir taxaw rek jàkkaarloo ñi nga xamante ni dañoo bëgg a yàq réew mi Ismaïla Madior Fall nee na bu sekkee ne Sonko na constituant prisonnier la ko si mën a fekk naka bari na Sidi Kaba mel ni nakay tontu naka maître Branco ca cour plan international nee na nag lam fa nekkee amul leen loo xamante ni si maanaam wàllum femme forona dëgg nag laay niro Antoine Félix Diome ci biir yéenekaay nee na vidéo yi nga xamante ni si dañ koo manipuler yéenekaay bi nee na mu ngi koy leeral Karim Fofana nag nee na amul benn impact ci prix yi ci jamono ji bu dee nag loolee nar naa am boo mutu nag daana ubbi importation l'info yéenekaay ne gouvernement ba naka takku na gouvernement ba naka nee na taxaw nag cedd naka ngir sonner la sage naka fi ñu doon yi naka taxaw nañu ngir rek ko lépp koo xamante ni si yaa ngi doon def naka si du noonu ñu contrecarré la direct news di ko feelu naan naka gouvernement bi naka tey la gën a taxaw tey la gën a dëggu tey la gën a pare naka ngir jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni si ay yàqkat lañu directeur général ba naka moo ngay sermoné nag ñi nga xamante ni moo di grève yi nag nee na si jamono ji nag amul benn impact boo xamante ni ci kër googee nag am na ko gannaaw grève bi nga xamante ni gis nañ ko ay agent di ko def naka le gouvernement à l'offensive gouvernement Amadou Ba taxaw nañu naka ngir jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoo di yàqkat yi ni ki démb naka daanaka wax nañ lépp nag indi ay leeral ci li nga xamante ni moo xewoon ci dëkk bi le Sénégal naka est dans un état de droit doone la ko Amadou Ba wax naka fi mu toll nii taxaw nañu téeméer ngir jàkkaarloo ak yàqkat yi ni ki démb naka ñoom ñëpp naka di Amadou Ba Ismaïla Madior Fall Sidiki Kaba Karim Fofana ak Antoine Diome naka indi nañ ay leeral ci li nga xamante ni moo xew ci dëkk bi Le Soleil yéene kaay ne manifestation yi naka ñu xamoon ne amoon na ay bés bi na gën a état bi naka leeral na mbir yëpp leeral nga wax de tribune yéene kaay ne nag gouvernement bi nag wax na lu yàgg waaye amul kenn koo xamante ni convaincre na ko la mu wax naka teguwul daanaka naka Bougane Gueye Dany démonté na leen ba mu set wecc jëm naka ci enquête ak presse étrangère bi nga xamante ni si daanaka yàq nañ bu baax a baax maanaam démonté nañ bu baax a baax maasoos li lalu ci gannaaw dëgg état bi nga xamante ni dal na koo fasal Bougane Gueye Dany naka ni mu ki ci indi ay leeral l'observateur ne lii boo koy xool naka daanaka booy xool jafe-jafe ci kaw jafe-jafe la regard critique bi nga xamante ni ay expert dañ ne koy am naka ci communication bi nga xamante ni Amadou Ba jot na koo def ni ki démb daanaka booy xool nag yéenekaay bi ne bëri na si lool loo xamante ni si ay jafe-jafe la waaye jafe-jafe boobu yéenekaay bi ma jàmbal jaay le quotidien nee na nag gestion jëm ci manifestation juin noonu état bi naka taxaw na temm ngir taxkaarloo ak képp koo xamante ni si da ngaa bëgg a yàq réew mi premier ministre bi nee na képp koo xamante ni laale nga ci violence manifestation yi naka jàppal ne naka di nga ñëw rek wuy ci sa jëf ji nga xamante def nga ko Ismaïla Madior Fall di ko feelu nee na Sonko nag moo war a jox liberté ki nga xamante ni moo di àttekat bi cey mim rek ca xasoo na de wax ci tàggat yaram naka ak suñu làmb yéenekaay mi xëy fëtal naka nataanu Ama Baldé doomu Pikine boobee yéenekaay bi ne populaire na bari na mbooloo mystique na ba noppi naka doon doomu gaynde dëgg naka Ama Baldé naka dafa juddu ngir doon roi naka idole des foules naka maanaam mbooloo mu bari moo koy topp 15 ans la def ci arène bi naka 15 ans yoo xamante ni am na ko succès lutteur naka mystique ak mythique boo xamante ni si ak jaanam jojee nga xamante ni léegi da koy faral di wekko yéenekaay bi ne nag Ama Baldé ngi noonu naka doomu ko Falaye Baldé naka daanaka lamb ji naka géej naa tooyal ngembam lu mu ci doon lu ne naka Eumeu Sène ci biir yéenekaay bi nee na jotagul benn décision boo xamante dafay wax ne lambam bi war a dox ci digganteeg Balla Gaye ajandi nañ ko kon ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg